assalamualaikum ñing leen di bëggé yeen ñëpp ñi nga xamni yéene suivre télé bi di télé Dakar tay nak dañoo jaakarlo otage bi nga xamni ma sha Allah xam xamam kenn dootu ko natabalé en bismillah oustaz assalamualaikum warahmatullahi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balu ak di leen bal ak di ñaan yalla ñu yalla boole jéggal waaw bu ko défé dañuy gaawantu entamer ci question yi man lima lay ñëk laaj moy kan moy mukallaf wa mukallaf ci l'islam moy ku ñu toggu jëf wala tubab diko wax ku mesure ki ñu toggu jëf nak dafa am ay critères yu tax l'islam ni ki mesure na ndax khalid jullu waruko wor waruko aj makka waruko mukallaf bobu mu war nak ni ñu koy xamé juroom la moy bi ci jitu moy budé gor na fekk mu gewant yek li gor di yek ñettel ba ñaarel ba moy na am sax kawaru nak ñettel ba moy mu am 18 ans ci ay at budé jigen mu gis régal mbala mu ëmb juroom yoyu bu dajé ci julit bi mom lañ wax mesure na mom la borom ti wax ne wa kullu taklifin bi shartil haqli ma'al buluqi bi dammin aw hamlin aw bi maniyin aw bi inbat shahr aw bi 18 awlin hawlan zahr waaw yoyu ñoo ci nek budé gor na am 18 ans wala mu gënt man yu gën ci mom wala mu sax kawari nak budé jigen mu mata ëmb wala mu gis bax moy régal même bu amé fukki at ak ñet sax gis régal mesure na kon l'islam togg nako jëf moy jëf yi yalla santane ci jambi pour mu jamo ko boromam légui war nako yenn nañ ko ko légui farata la ci mom pour mu def ko suko defé ñu am yiw suko defu dayam bakkar a jere jeuf tonte bi leena mais tamit dama bëggoon xam yan critère lañuy xamé ni ki ni mukallaf la wala du mukallaf wa mukallaf bi critère yi moy juroom yoyu mala wax gannaaw juroom yoyu nak benn bu ci dajé mu wone ne yow mesure nga dafa am lo l'islam tegg ndax l'islam dafa wax xalé su amé juroom ñaari at nañ ko diggal mais julli nekkul farata ci mom su amé fukki at julli wul nañ ko bacci baccal nank julli waye nekul farata ci mom waye juroom yi ma wax ben bu ci dajje rek legi mesure nga julli farata la ci yow so julle am bakkar so julli wul do so julle am tiyaba so julli wul am bakkar legi nak mukallaf bi liko ñëk war liko suñu borom ñëk war gina bi nga xamné mesure nga moy nga fexé ba ci gëm yalla wër xam nga ko juddu ku nekk noddu nañ ci sa lopu nday jor noddu bi amna batu shahada amna ashhadu an la ilaha illallah ak ashhadu an muhammadar rasulullah li xam nañ ci nopu chamoy bi momit amna batu shahada yi kon legui meun nañ ñey te julit mo la jur kon meun nañ ñi jullu ga ci tawhid ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra bi nga juddo foy balas bu set wi nga takago dara so de ba mesure nak ci ngay fexew sa gem yalla wer gem yalla bobu nak moy premier bi nga xamne farata la ci yow pour nga fexé ba sa gem yalla wer gem yalla nak ci xol lay nek xol mo kay fas waaw du luñuy wax xol mo kay fas lamiñ moy wax moy wax ashhadu an la ilaha illa allah rasulullah motax boy tup sax lolu ngay wax waye tam cieur mo kay jefe so xamé so wérélé sa gëm ba fa nak nga xam nak li nga xamné mom la fardu ayni moy li nga xamné moy sa farata yi jëm nga xamné mom la l'islam sante nga xamné kenn mënu ci wutu kenn ko na ya koy defal sa bop waaw tonti bi lén moy bu ko défé nak légui comme ko gis nañ lolu dama bëggon nga gëna yok ci léral nit ñi lam moy gëm yalla wa gëm yalla mom yombul ci niñu koy waxé du taxaw rek nak gëm na yalla ta al iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir gem yalla da ngay gem yalla sunu borom waye da ngay gem malaika yep l'islam julit nga ci diine l'islam nga nek waye da ngay gem mbolem tere yi tawrat linjil tere yi li jitone yep ngay gem waye da ngay gem mbolem yonenti wi yonenti yalla yon yep da ngay di gem mom la alquran di wax ne la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ñun duñu tekkale ben yonenti duñu boddi ben yonenti yonenti yep ngay gem waye du yam fofu wal iman bil qadar da ngay gem dogalu yalla yi dogali nak khairihi budé yew dang koy gem wa sharrihi budé ay dang koy gem khulwihi bu nexé dang koy gem wa murrihi bu naqri dang koy gem kon dal ci geuteunk da ngay gem yalla gem malaaka yep gem téré yep gem yonenté yep gem bis penci gem dekki gem dogali nanguko bu neex bi ak bu naqari bi yi bu dawé ñu né ki gem yalla am wërna légui nak gannaaw gem yalla gi nak li ci top fexé nak xam sa fardul ayni moy faratay jëm outaz kon tonti len jeureujeuf legui ñun ñi ngi len jox dig dajé ci benen numéro ci sen télé Dakar loy tejé xana sant len rek gëreum len ñaanal len yalla sen liggéey bi yalla dimbali len ba fi ngeen bëgg egg yeb mu egg fa lepp lu ngeen bay ci waar ci diine rek yalla dencal len ko mu nekk yiw bo xam dañ la koy dencal
tamit mu nek sutura bo xam dañ lay koy defal fi ci aduna mu top len ba lu ngeen dug rek yalla sotal ko yalla yalla jappale len jappale sen tele bi ci daraje yoni tibi sallallahu alaihi wasallam di len sante di len geureum assalamu alaikum warahmatullahi